Ismaïla Madior Fall ka déglu sa waxi démb gi de la nga waxoon barka démb wuti na lool lu jëm si wàllum troisième mandat bi nga waxoon ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs démb nga ne da ngeen di porter Macky Sall mu posé candidat pour présidentielle 2024 li ma gën a metti nag nga ne nañu jël yë affaire yi yoon ñu tegee ke neex te la nga waxoon barka démb nekk si mbiram yoon donc yéen ka leen comprendre ñëpp xam nañ fi ngeen jëm ginnaaw ba nag ñëpp xam nañ fi ngeen jëm moo tax faaw ngeen janoo ak peuple sénégalais jàkkaarloo foog mu am billaahi jàkkaarloo foog mu am li Macky Sall la waxoon 2011 mun ne l'affrontement xam ne la ko waxatee si français laale foog mu am bi ko Macky Sall la wax 2011 mais laale foog mu am parce que boobu Abdoulaye Wade gis neen ni mu taxawee woon ngir ñoo bëgg répéter la même chose ne leen leer na ne du mu yómbe woon ci Abdoulaye Wade du yómbee nii te insha allahu taala di ngeen jàkkaarloo ak population sénégalaise dineen jàmmaarloo ak yéen rayante ak yéen parce que réew mi moomu leen ko baye boo Macky Sall def pont en or tali or suñu yoon nekku si mandat am jeex na te waaw yéen mandat am jeex na takk